waaye yéen imam moom imam fan la nekk. man imam waxuma ko rosi boobu moo may bëgg a sonal la mënu maa woor bay bëgg a dee xëtu rosi bi ma bëgg a dee. rosi bi na nga gën a yokk volume bi maanaam ni ngay rosé son bi di dugg di dugg bakkan rosi gi waaw ni nga waaw noonu yow moom del muur ngeen si nag ñàkk fay ba bëgg a dee waaye imam fu mu toll. war naa gaaw ñëw de kii moom nelaw la fi nekkee yàq tubéy ji rek la fi nekkee nelaw rek booy siiri nii naan bu nekkoon booy joolaa sax dinañ wutal ñàkk tam si tool yi. Bravo li muy def nii idée la de. waaw daa la waaye yéen imam moom imam ana imam respecté mu baax bi. wuy ma ama ma woo imam ama. waaw ngeen mën a yàq concentration bi. waaye wuy ma nous attendons de toi très vite ah y en a plus là temps de xaar waaw merci de venir merci waaw merci. recoupé sama téléphone ak merci bye. coupé lii balaa kenn bi jeex. merci. ñun daal imam xaw ma fu mu nekk. salaamaaleykum. waaye yow maaleykum salaam imam. maa ngi rek si jàmm imam lan la nii. waaw ngeen góor naka moom. maa ngi kii moom lu ko dal kii. nelaw rek moom mu ne moom mënu. ni lay wooree de ni lay wooree. ma ne nga jug. yow alma sama doom loolu. sama imaam a ngi. imam dama la namee jox nga toog yàlla naa dee. mu doon jox imam mu doon. waay wallaay. teg ko nga yaakaar ne napaate yi baal nga la ko. baal nga kaa yàlla. ah booy séeréer. waaw. yow naa ñëw foofu. yooyu te boo ma wootee soo xaw ma loolu ngay làkk noonu na nga ko téye dégg nga baax lu wax man du ma sa morom boo ma wootee wax ma waxu nit te làkk nasaraan yooyu na nga ko téye. yéen a ma woo imam bu ko nangoo si leen ma leen. ah waaw wala def leen daal damaa yàqal. imam bu ko defee. may ma dugal ma. imam booy si xaaral sa sukk na. imam léegi. yéen ñaan ñi téye leen seen këpp. yow moom daa mën a lu bon. téye leen yow moom lu bañ moom. da nga ko mos a daal ma kii ak karawam bi ma ne foofu sama kañ imaam noppi joxul ko cër. léegi nag imam bu ko defee numéro baa ngi nii. maanaam ñun daal maa dajale lépp numéro waa kuréel yëpp laa bind ñoom ñëpp bind naa seen numéro. léegi nag ñun koor gi ñoo mën a tudd ñun amatuñu doole dox ba jumaa ja. waxuma laa waaraate gi neex na trop waaye mënuñ ci daal ko teg si ñun waaye ñoo ñëw léegi dañ la kaa bindal numéro yi waa koñ bi yëpp a ngi nii nag whatsapp lañ bëgg ubbi bu ko defee yow nga ñuy whatsapp bagage yi. waaw loolu de la mënuñu boole xiif. imam bala ngaa tontu yéen i bagage. mënuñu boole maanaam koor gi maanaam waaraate geeg julli jeeg naafale ak yëpp. waaw nañu koy wax. te ñun mënuñoo boole xiif. sonn damm dee naan dañuy dox ba kii nu mu sax. jumaa nga naan dañuy. waaw bu ñu ñëw tinkam dox baax. instant bii nii moom faaw ñu jéem a noppal rek toog fii nga ñu koy whatsapp ñu koy. waaw nga ñu koy caw quoi caw dégg nga. ah. yow wóolu naa la ci sa xam-xam. xaw ma kan waaye man góor. man day wóolu naa la ci sa xam-xam. te xam naa ne àllaaxira man sa ginnaaw. lenn kay naa lay wax ci man. ay bu la yàlla woowee ngay di dab. dama la fàtte. imam. yow topp ko ba àllaaxira rek bu leen yàlla yóbbu safara bu leen saaf ñu omelette. nga xam ne lépp dëgg la. te dama bëgg ngeen tëj seen benn caméra. fi ngeen génn ay doomu géwél ngeen mais fi ngeen génn nii nooy na nepp. te dëggit. kam ndax man mënumaa nekk imam si koñ bi. waaw chaque jour ma gis yii sët ma du ma tourné du ma gisaat yii sët c'est la may wax am solo boo xam ne waxuma la WhatsApp mais Macky Sall daf ma waroon woo mu woo ETS woo ñoom Bougane ak ñoom ñëpp ñu ñëw ñu jël ma en direct ma taxaw si télé bi di wax. ndax may wax imam bu mel ne yow yomb si biir yëpp. yow nekk nga fi da ngaa yaakaar dinañ la jëndal daal. bàyyi li ñu wax dégg li ñu wax dégg si doomu jàmm bàyyi leen doomu jàmm. ah ñu wax bàyyi yaa ngi mel ne ku wóor. xale bu ndaw juddoo ko danaa war a wóor. dama sa yaay dama si wàññi. dama sa da ngay wóor nag. imaam yow la ñuy déglu imaam yow la ñuy déglu. man bu nekk gisaguma dara ndax moom daa bëgg ceeb bu ndaw. dama ne bu ngeen paree pour ubbi WhatsApp man pare naa pour def waxtaan. si dimbali leen donc. waaw déet waay. ndax bu ngeen ñëw ngeen fu ngeen war a ñëw. bu ngeen ñëwee si imam ñëw ngeen imam bi ngeen war a ñëw ndax bu dee xam-xam rek fii la buujoo. fii la wulee ñaay.
xam-xam bu bëri moo tax ma teg ne la sabar ya teg ne la lépp jublu suñu borom ji ngeeg kiñ ji ndax man amul fu ma tajul ci waaraate imam ndar fépp toj naa ko biir ndar dama lew na caaka njaay yaa ko toj ville yaa ko toj Imam ba de nga ndumbu si. ba yegg ko ma seen biir ndar laa bi Pikine yaa ko toj non Hydrobase Hydrobase yaa ko toj parce que caaka njaay sax la almere la caaka njaay sax almere moom doon naa fa dimbali am néew néew bu xawoon a sonn ma fekk ko yàlla du ko mbugal bu métti noonu laa ñaanee suñu borom dimbali ko kon ngeen ñëwee si ma imam ñëw ngeen foo xam ne imam bu mën a fen rek ma koy war ngeen fi ngeen ñëw war ngeen fay ñëw bu ngeen fi ñëw war ngeen fay ñëw wóolu naa la. yéen nag laay déglu ñun daal luñ bëgg nga ñu koy whatsapp whatsapp bi sax du ko du taar Imam lu tax. nañ ko sinap Imam nee na nañ ko sinap. wala ku ko sinap. Imam ku ko sinap ko de loolu may daane ci yow Imam. da ngaa dégg. ndax bu ngeen waxee vocal Imam sóoraale ma. non boo seet toogal billaahi boobu daanu fi bàyyi ko rek. daanu fi toogal loolu sama xam-xam la maanaam suñ ko vocalé nit ñi mën nañ maa bañ a gis samay waaraate dafa ànd ak manière kon nag nañ ko sinap ñëpp di ma gis di xam ne imaam bi lu muy def dagalu ko wasalaam mu ne dañ ko. lan ko si nga kon su ma jaayee Dalal Basse